جو إلي عد لجي لغير ينتحى وما نحوي ولجي لا يتوجه إلي عد لجي لغير ينتحى وما نحوي ولجي أنا لني الله أجور الشاكرين وشاكراتي وكفاني الكافرين رد الذين كفروا لغيري في أبد مصر أذن الخير. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa ëttu waxtaane aji màgg ji borom Tuuba borom màggal gi borom lépp ak ñépp ak fépp ki lépp ñépp te kenn leen ko ki tax ku ne di dara ki nga xam ne fu dara nekk moo ko fa def. ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu jëwriñ Sëriñ Saliou Fall Mafatihul Bichri jaamu borom Tuuba ñi ngi lay siyaare bu wér waaye di siyaare itam mbokki murid yi ci daara ji ñëpp bàyyiwuñu kenn. ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di siyaare itam mbokki soxna yi naka noonu bàyyiwuñu kenn. ginnaaw loolu ñu fas yéenee dellu siwaat rek ni ko baaxoo defee ci gaaw bu jot di waxtaane aji màgg ji borom Tuuba. ci loolu dañoo fas yéenee dellu si mu mel ne gaaw bi jàll nag dañ doon waxtaan ci ñun murid ñi nu war a gën a bàyyeewaate xel bu baax a baax suñu diggante ak aji màgg ji te xam ni amuñu ku dul moom xamuñu ku dul moom gëmuñu ku dul moom. ci wet googu lañ doon waxtaan ci gaaw bi jàll. loolu moo taxoon Cheikh Abdoul Ahad waxoon ni ñunu murit suñu jikko suñu melokaan ku nu ko wax ak ku nu ko waxul mooy képp koo xam ni aji màgg ji def ni yàlla def aji màgg ji neex na la daane xàmmeetuñ la ak sunu bopp waaye képp koo xam nag ni ko yàlla def neexu la limaalewul la ci sunu dara. loolu yi Cheikh Abdoul Ahad moo ko waxoon. ñun nag foofu rek la nekk nga xam ni dañoo tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi. loolu moo sababoon ñoo waxtaan gaaw bi jàll ci ñu gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax suñu diggante ak aji màgg ji te xam ni moom rek moo fi nekk waaye ñun moom rek lañu am. ndax Cheikh Abdoul Ahad ni mu ko waxee woon wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar borom Tuuba rek lañu ko def. kon nag ñu fas yéenee wéyal rek xam naa tey nag dañoo waroon a indi beneen topp dafa waroon a jëm ci noonu yi ko aji màgg ji waxe woon borom mbir yi soppi nay mbiram nam ko waxe woon ci njëreem. waaw borom mbir yi soppi nay mbiram ci tomb boobu lañ waroon a waxtaan tey waaye mu mel ni li tax ñu bëgg koo soppi jëmee fa neen waxtaan wi waaye dara du ci génn sëñ bi mooy dañoo gis ni waxtaan woowu am na waxtaan yu ko war a jiitu. ndax ndegem waxtaan yi léegi sëriñ bi dafa dogal day gën a yaatu di dugg ci lu mel ni YouTube bi ak Telegram day aajowoo saa suñ ñëwee ñu indi ay tomb di ci leeral mbokki murid yi nga xam ni fépp fu mu mën a nekk ci àdduna bu wax jooju demee ba àgg ci ñoom ñu mën koo diglu jariñu ci xam ni borom Tuubaa rek fi nekk. moo tax ñu bëgg di ko def ay tomb di ko tënk di ci waxtaan ngir jariñante ak labirante ba nga xam ni sëriñ bi rek fi nekk. waaye kon borom mbir yi soppi nay mbiram tomb boobu dafa am yu ko war a jiitu moo tax ñu bëgg koo bàyyi ba ca jotaayee ci kanam ndax incha allah xadim jëwriñ Serigne Saliou Fall ak alalu borom Touba Serigne Mor Talla Thiam mel na ni fas yéene nañoo bokk benn jotaay boo xam ne dañuy leeral lu yaatoo yaatu ci diggante aji màgg ji ak diggam ak yàlla ak yonent bi ak lislaam ji ak fi ko sëñ bi jële fi mu ko yóbbu li mu defal yàlla kenn mësu koo defal li mu liggéeyal yonte bi kenn mësu koo liggéeyal. mu mel ni foofee ñoom war nañ faa jaarale waxtaan wu am solo ngir gindi ci murid yi ba nga xam ne loolu yi moo waral yàlla jël léppam ak yonent bi jox ko aji màgg yi nga xam ne léegi sëriñ bi rek mooy aji dogal ji mooy aji def ji mooy aji dindi ji mooy ki nga xam ni lu ko soob yàlla. mu mel ne kon jotaay boobu moo war a jiitu moo tax ñu bëgg a leeral ba fi murid ni leen nan ko xaar ci gaaw bi nu jëm incha allah xadim bu yooyee jotaay jàllee nag ñu fas yéene dellu siwaat ñun ci borom mbir yi soppi nañ mbiram ñoo xam ne kon léegi sëriñ bi rek a fi ne maanaam loolu nag day aajowoo faaw ñu leeral ko ban xam ko bu ne sëriñ bi rek a fi ne lu ko sabab ak lu tax ñu ne sëriñ bi rek a fi ne te yàlla
yàlla wax li mu wax ci alxuraan yonente bi wax li mu indi ci xaddis ak yu ni mel ñu bëgg a taxawaat wax ju mel noonu waaye lépp nag dana leer insha allah xaddim kon tombu borom mbir yi soppi nay mbiram dañ koy bàyyi ba ca jamono yi ñu jëmaat insha allah xaddim su ko defee kon ñu fas yéene dugg rek ñun ci waxtaan wi tey fi jëmelu ko rek ci kenn sëriñ bi ak màggug kenn sëriñ bi nag suñu ko waxee mooy ak ñàkk moromam ci lépp nga xam ni yëmut ak kenn ci lenn moom aji màgg ji day kenn koo xam ni amulub dendandoo amulub ñaareel moom rek moom dong dafa wéet lool di mooy aji wéet ji mooy ki nga xam ne fu dara nekk moo ko fa def moo tax dama koy tàmbalee ci xissa bi nga xam ni aji màgg ji dafa génnoon fekk mag ñi di ko waxtaane mu ne ana nu ngeen nuy woowe ana nu ngeen nuy woowe ana nu ngeen nuy woowe mag ñi di tekk mu ne xanaa am na ñu ma fi woowe ab sëriñ am ci kenn ci mag ñi ku ko tontu ni ko Mbàkke am na ñu la ko fi woowe waaye am na ñu la ko fi dul woowe mu ne ab sëriñ bi su ma doon dox ba dagg dara ci sama wéw yi sànni ko ca santaare ba ku dox ba yem ci wéewa la mu lay mënal moo gën ci yow sëriñ bu mu mën a doon muy benn wax ne xanaa am na ñu ma fi woowe ab yonent ñu ne ko waaw Mbàkke am na ñu la ko fi woowe waaye am na ñu la ko dul woowe mu daal ne ab yonent de lu mu am man Ahmadu mii maa ko ko jox mbaa maa ko ko njëkk a xam muy ñaar mu ni xanaa am na ñu ma fi woowe yàlla ñu ne ko waaw Mbàkke am na ñu la ko fi woowe waaye am na ñu la ko fi dul woowe mu ni mu waat ne dënn bi yàgg mu ne mat naa wax de waaye matuta wax ngir xul wallahu ahad daal ni wëlbét bay dem am ci ku ne ko Mbàkke yaay cëy mu ne ko foofu la waaw te cëy jooji mu ko wax soo ko adatee moo lay jox ahad mooy kenn kon borom Tuubaa kenn la ji ñuy wax sëriñ bee ko njëkk a xamle moo ko njëkk a waxal boppam su ko defee li ñuy jàngat ci xisa boobu wala may jàll mooy li mu wax ci ab sëriñ moo tax aji màgg ji kenn du moom léeg-léeg ñu ni sëriñ bi dañ ko koy wooyee rek waaye tikkiwul ni moom la ci jublu ndax moom ëpp na yooyu yëpp moom boroom la moom mooy aji jiitu ji mooy aji njëkk ji yooyu yëpp daan ci ñëw waaye ab sëriñ moom aji màgg ji weewam la wax ni daggeetu weewam du moroomum ab sëriñ waaw kon loolu na leer nañ daggeetu weewam du moroomum ab sëriñ te aji màgg ji bu naan ab sëriñ tamit jubluwu ci ñi ñu xam waaw ñi ñuy tudd ci réew mi di tudd aji màgg ji ñooñu taxu koy wax waaye ab sëriñ moom su ko aji màgg ji di wax ma nga ciy jublu Abdul Xaadir Jeylaani ak Cheikh Ahmad Tidiane Sarif ak ñamel ni ñoom waaye ñii ñu tudd na mu di tudd sëñ bi moom taxut sëñ bi di wax ndax sëriñ bi waxut ak ñooñu moom yàlla lay digaaleel waaye gis nga li mu wax ci ab yonent lu mu am rek man Ahmadu maa ko jox daal di leen di suturaal daal ni waaye nag wala maa ko njëkk a xam waaye li ñu ciy déggee mooy maam Cheikh ne woon na Adam waxe sëñ Bàmba ju njëkk mat naa jàpp kon foofu it waxam ju njëkk ji mooy li nga xam ni moom la ni jàpp mooy lu ab yonent am rek aji màgg yëg ko jox waaw te loolu sikkiwul ndax sëñ Musaa Ka ne daan yàlla gayndeem nga moo rey noon ya Musaa labal Firawna xutti yoon ya Nuuhun labal bañam ya rey noonam ya Cheikh Bamba ne moo leen joxoon bootam kon day daal di wér nañ ni kon lu ab yonent Musa am rek aji màgg ji moo ko jox ci moom la bawoo ndax mooy ki fi njëkkoon nekkoon fi waaye nag nëbbu woon loolu ba kenn mënu koo xam mu dem ba waxtu wam ko soobee mu ñëw déeru duniyaa ngir dimbali si mbindeef yi waaye kooku bokkul ci mbindeef yi ndax loolu moo tax mu wax ni ajaabani rahmaanu xablal xalqi sabxina alfa sanatin bil xaq loolu tax mu wax ni allamani maa kaana xablal xalqi wa kaana li bi karamin wa tilq nga xam ni kooku moom dafay jiitu moom aji màgg ji waaye ci xisa bi ma doon wax nga déggaat ci li mu wax daan ne xanaa am na ñu ma fi wooye yàlla waaw ñun kenn ci mag ñi ne ko Mbàkke am na ñu la koy wooye waaye am na ñu la ko fi du wooye mu ne mat naa wax waaw nga xam ni li maam Cheikh Ibra wax rek waxam ju njëkk jooji mat naa wax jooji rek mooy li wér ndax aji màgg ji ku ko woowee yàlla juumoo ndax sëriñ Bay daana ko wax te itam am na naar bu ko mos a laaj ci digganteem ak yàlla loolu yi ko sëriñ Bay daan wax ak nam ci jëflante ñun ñëpp xam nañ ko mooy ci diggante ndox ak suukar kon sëriñ bi jiiñ na boppam sax yàlla daa jëru ci digg ba wax ko waaye misaale nan ko nu ne ndax am na ci beneen naar boo xam ni aji màgg ji daf ko wax ni ko Mbay Saar mi sañ nañu koo wax ngir lu mu am ci yàlla ñun ñoo tax nga dégg itam la mu waxoon sëriñ Ahmadou Ngumba Touré ngeen baal ma léeg-léeg turu mag ñi dañ leen di xaw a fàtte waaye sëriñ Ahmadou Ngumba Touré moom yi
aji màgg daa mos a ñëw ci ku baax ki ni ko Mbàkke yàlla lu mu am na jël soxla lu ma ko dara. kon nga xam ne mag ñi seeni pas-pas ñun ndaw ñii li ñuy wax baat yi ñuy wax suñuy pas-pas mag ñi ko njëkkee mu ne ko yàlla lu mu am na jël soxla lu ma ko dara. aji màgg ñi dund ba yàgg mu ne ko soo ko soxla woon doo ko fa am ngir ba mu la bindee dala boole ko la yoral sa lépp te mooy jëmmam ju màgg ju tedd joojee moom Ahmadu. kon nag loolu yi dañuy day tegtale ni maanaam lépp yàlla mi ngi ci sëriñ bi moo tax ku koy woowee yàlla it juumoo. kon xissa boobu xissa la boo xam ne rek buñ ci taxawoon tey doon sëkk aw waxtaan ngir ñu xam ni aji màgg ji borom Tuubaa lépp daane ci moom te moom nekkul ci kenn ndax moom xëjul ci lenn xëjul ci fenn xëjul ci ñenn te lépp ak fépp ak ñëpp a xaj ci moom mu dimbali ñëpp dimbali képp ku maa doon la nga yor sëriñ bee tax nga am ko. kon foofu lañ ko tàmbalee mooy ñu xam ni borom Tuubaa kenn la koo xam ni daa mat di kennal lool ndax lii ñu nekk moo ko njëkk a xamle ci boppam moom aji màgg ji. ñu xam ni aji màgg ji borom Tuubaa ku fiir ci boppam la waaye ku màggal jëmmam ji la. waaw fiir gi ci boppam mooy bëggul ku ko tudd di tudd kenn loolu ku ko def lu xaraam la te it du ngor du jom ndax aji màgg ji ñëpp xam nañ ni moom rek la du kenn mooma moom rek a jëf. moo tax beneen xisa bi may dellu siwaat dafa mos a jénnaat bis ba tey rek ci nii ñuy def di ko waxtaane mu ñu tëll fekk mag ñi di ko waxtaane aji mag yi dafa mel ni xaal daf koo jàpp bi mu ne tëll dañ leen nég leen mu ñëw wax leen ki ma doon. waaw ba yàgg maa di dugg ci biir nistuwut mu ne waat tëll génn ne leen yow ma la xiyaam soreetul daan ne bu boobaa da ngeen xam man maay kan daan ne waat wërañ wan leen ginnaaw daal di fatu. waaw nga xam ni saa su nekk dalay wan mag jëmmam ji moom aji màgg yi daana wax ni képp ku may tudd di tudd waayam xamuma mbaa xamul waayam ngir suma xamoon mbaa mu xam waayam du ma tudd di tudd waayam daan ne ngir suma bokkoon ak waayam benn jataay mu jénn ci xel yi jénn ci xol yi làmmiñ duutu ko tudd. kon kooku kenn rek la amul morom amulum ndenn moom aji màgg ji te lépp moo ko daan waxal boppam di màggal jëmmam di màgg ja. moo tax itam ci noonu ma ko waxee léegi yow man xiyaam sureetul la wax su boobaa da ngeen xam ni man maay kan. daana wax ni ñetti fopp yi ahmadoo ci man kudul moom maa man ci géej gi fopp maa man ci jéeri ji fopp maa man ci ëllëg yow man xiyaam jëru jëm fopp ba booba daal ni bu ëllëg yow man xiyaamee day di ngeen xam ne Mbàkke mi la daal ni àdduna awma fi mu soos waaye yow man ëllëg yow man xiyaam jënu jëm duma fa jeexal dara man ahmadu. daal di wax ni borom loxo su tuut siide yi bu ëllëg yow man xiyaamee ku mu séddul da nga diñee da nga fande te kenn du ko faj kenn du ko faj. kon wax nañu boppam ba tey ci ni mooy aji dimbalee yi ci àdduna mooy aji dimbalee yi ci barsàq mooy aji dimbalee yi ci ëllëg yow man xiyaam jënu jëm kon ñoo xam ne lépp mooma. moo tax mu daan wax naan cëy la ma doon mu aji màgg ji daana wax loolu naan cëy la ma doon waxoon na ko ci jataay boobu bi ma doon nettali léegi bi ne ko Mbàkke yaay ci dane foofu la daan ne cëy la ma doon kon kooku kenn xamul la ma doon. waaw moo tax lii ñu nekk di ko kennal dañ ciy sax ba faw di ko kennal di ko wéetal di ko màggal te xam ni moom rek. moo tax mës naa wax daan ni war ngeen a sant loolu sax day jëm ci waneen waxtaan ci ñun. waaw daan ni war ngeen a sant mag ñi ni alhamdulilahi rabbil alamin mu ne war ngeen a sant ba mu gën a bëri ñu ne waat alhamdulilahi rabbil alamin mu ne war ngeen a sant ba mu gën a bëri ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin mu ne ndax di ngeen a am koo xam ne kenn mësu koo am te kenn duutu ko am. sëriñ bi wax loolu da ngeen a am koo xam ne kenn mësu koo am te kenn duutu ko am. kon moom saa su nekk mi ngi joxañ jëmmi boppam ji di màggal boppam di xamle ni moom rek moo fi nekk. moo tax mu ne wali yi xëpp bi jaay ñi taqadduma duniyaa wa oxra wa umuri xaddima. waaw daal di wane ne moom mooy aji jiitu ji ci àdduna ak àllaaxira waaye ni mu jiitoo itam moom noonu la ay mbiram yëpp jiitoo. kon ku dul nun sax ñun murit noo la gën noo la féete kaw. waaw moo tax Cheikh Mouhamadou Fall daan wax ni waaye suñu waa ji ñun rek ko am dañu ñëpp ko bëggoon ñun rek ko am nan ni ko nikk tum ni ko katiw ni ko taraw liis. waaw li ma nekk yoon Cheikh Abdoul Ahad moom itam mu wax waxam jooju jëmee ko ci aji màgg ji kon nañ ci xamee ni mboolem njabootu aji màgg ji
ñu ne waaye ay leer ci moom ci saaxir ñëpp fii ñu nekk ñun ci kennal aji màgg ji ak ber ko ñoom foofee la nekk waaye ki ñu koy defal itam moom aji màgg ji li mu wax ci boppam ci katabal lawh yi ak li mu wax ci boppam ci xaside yi am na ci loo xam ne sax ñi muy woo koo nettali fenn ngir rëy gi mu rëy wala bokk fu néew nga koy mën a nettalee fu ay boroomi pas-pas dëgg nekk loolu yëpp li muy tegtale mooy sëriñ bi rekk a fi nekk te mooy aji wéet ji mooy aji njëkk ji mooy aji jiitu ji loolu yi ñuy wax aji njëkk ji aji jiitu ji yooyu sax yeneen i waxtaan la yoo xam ne mooy yin war a ñëw ci kanam waaye dama ciy nettali benn xissa rek donte dana ñëwaat ci waxtaan yi ñëw ci kanam mooy yi ma doon leeral léegi waaye aji mag ji dafa mos a toog ci sancik Tuubaa ba yàgg mu daal di wóolu mag ñi ñu ñëw mun leen ñëw leen ma wax leen fa ma ne daan leen borom téere yi fii ñu may xool dama fa nekkul waaw diglu leen bu baax aji mag gi nag moom mooy leeral boppam léegi nga xam ni kon ñëpp daan xam ni moom lii moom day tax ñu gën ci xamewaat màggoog aji mag ji mu ne ñëw leen ma wax leen fa ma ne mag ñi ñëw wër ko ni gorom di teewal mu daan ni leen ba seen borom bindagul dara muy ñetti dara mu ne booba man maa ngi fi woon man Ahmadu mii waaw déggal wax jooju man maa ngi fi woon booba man Ahmadu te dara la wax daan ni booba man maa ngi fi woon man Ahmadu daan ni seen borom da ba mu toogee ba mu soob ko mu bëgg a bind wéetal te mooy yónnent bi daan ni ndax xam ngeen nu mu def ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ni daf ni laa ilaha illallah mu doon ak géej mu ni wahdahu la sharika lahu mu doon ak géej mu ni muhammadu rasulullah mu doon ak géej nee na mu woo ma fa ma nekkoon dégg nga wax ji kon booba dara amagut te aji màgg ji moom mi ngi moo tax bayit yi ma waxoon ci njëlbeen gi day ñëwaat fii mu ni mu woo ma fa ma nekkoon nga xam ne kiy diglu moom loolu dana ko yéem mu ni waaye doon ko liggéeyal ndax sëriñ bi saa su ne noonu lay waxee su waxee lu jiggim xel lu kawem xel da ciy tegaat loo xam ne day tax nga kon day am moo tax waa ciy teg daan ni mu woo ma fa ma nekkoon waaye duñ ko liggéeyal nee na ma ñëw mu ne ma Ahmadu saytul géej yi may saytu géej yi di koy saytu ba mu soog ko mu ne ma Ahmadu naanal géej yi nee na ma naan géej yi ñetti géej yëpp ba mu jeex tàkk nee na ba ma naanee ñetti géej yooyu ba mu jeex tàkk nee na ban ba fa des nag ca la bind ko sell loolu yi waxi aji màgg ji la kon sëriñ bi ku koy tudd di tudd mbindeef rek xamal yaa ngi def bokkaale gu rëy te yaa ngi def li gën a naqar yàlla ci kaw suuf nag ndax daana wax ni bokkaale góor yi seen borom di junj ci alxuraan de man Ahmadu mii li ci seen borom mën a muñ man Ahmadu mënuma ko cee muñ moo tax ma war a wax ne man Ahmadu mii loo ma bokkaaleel ma bàyyil ak loolu te ñun sëriñ bi lum ñu bàyyil ak kum ñu bàyyil ëllëg yow man xiyaam dana doon aw lëjal ci ñun kon nantee la yem ci moom te xam ni moom rek a fi nekk ba bu ëllëgee duñu rus duñu réccu xisa bi ma nett li léegi itam day nuroog kuusuuka tasxini bi hacha bu saratan bi sëñ bi laajee mag ñi leen ana nu ngeen koy firee ñu ne kuusuuka tàmbali di firi kuusuuka saykaas mu ne jubluwuma ci loolu daan ni dama leen di xamal ne géejug leer la seen borom njëkk a bind muy baxrul anwaar daan ni ba ma ko bindee ba noppi nee dafa woo yonente bi nee dafa sëpp seppi mu toq ñetti toq nee na ñetti toq yooyee seen borom lépp lu am ci la ko bind kon xam nga ni baxrul anwaar lu kiimtaane la dooleem kenn xamul nu mu toll ndax gis nga diggante adduna ak àllaaxira loo fay gis rek sëriñ bi nee na ci ñetti toq yooyee la ko yàlla bindee ci baxrul anwaar ñetti toq nee na mu woo yonente bi mu ñëw mu ne ko li ma bëgg yow nekkul ci ñetti xëjoo ci ñetti toq yi sëggalal sa bopp nga naan ci géej gi ndax kooku moom mooy yonente bi gën gi xayrul xalqi gën ji mbindeef nee na suñ bee wax de nee na yonente bi ñëw sëgg naan ci géej gi naan kem kattanam ba fa mu mën a yem nee na ba mu siggee moom yonente bi dafa mel ni géej gi dañ caa sëpp ab puso seppe ko nee la ci jógee lu toll noonu moo jóg ci géej gi daal ne waaye man Ahmadu mii ne ba ma ñëwee ba sëgg ba naan nee damaa naan géej ga ba mu set wicc nee na ma muucu ban ba xar-xar ya jaan mën na koo dëkk kon ku koy tudd di tudd ku nu bind rek xam nga ne yow ki ngay tudd xamoo ko donte kenn xamul ci moom dara waaye war na noo gën a yewwaat nag ci suñu diggante ak aji màgg ji te xam ne lépp moom ak yi ñuy wax nag mooy ñu xam ni aji màgg ji kenn defalu ko dara te wallaahi naasim képp ku fi mos a am ak képp ku fi mos a xam ak képp ku fi mos a man loo am ak loo xam ak loo man ak képp ku fi mos a yor la nga yor tu kenn ku dul moom bu dul woon ak moom
kenn du am kenn du xam kenn du man loolu dafa war a leen ñëpp ñu bàyyi ñu bàyyi nag di dendal sëriñ bi ak kenn ñu bàyyi itam di ñu wax loo sëriñ di ñu wax ci sëriñ bi ay pas-pas yu suufee ñu xam ni kooku maanaam alhamdulilah xadiima rasulihi yi ñuy wax dëgg la moo ko bindal boppam waaye nag aji màgg ji ñu xam ne yooyu yëpp nekku ci moo ko bind de waaye am na ñoo xam suñu lay waxtaan ci sëriñ bi Mbàkke Kajoor ji la ñuy jël ñenn ñi góorgóorlu ñu waxtaan ak yow ba ci Daaru Salaam bi ñenn ñi danañ góorgóorlu ba dem ak yow xëy na ba ca nu nga koy waxeeti fa mu jógee dem ca tukki ba ca Mbàkke Bari Jolof waaye li tàmbalee ci biir géej gi ak ginnaaw géej gi la kenn ñimewu tax kenn lan moo tax nag ñu mën ñuy nettali njëkki géej gi ak yi ñu sëñ bi jàngal ci suñu diggante yàlla yooyu ay xam nañ ko bu baax mooy boo jàngee Masaalikul Jinaan baa nga jàng yu mel noonu tawxiid ni la ko sëñ bi di jàngale waaye lan moo tax duñ ñu wax nag li aji màgg ji wax ci boppam li nga xam ne yàllaa ko jël jox ko ci diggam ak yàlla diggam ak yonent bi ñu mel ne ku mënta gëm wax jooye di ko nëbbu di ñu wax yeneen ñun nag nañu am suñu fulla am suñu faayda te ku ñu wax lu dul sëriñ bi ñu bañ laa diglu am na ñoo xam ne waxtaane wuñ sëriñ bi dañuy waxtaane yàlla ak yonent bi ci sëriñ bi waaye sëriñ bi moom soo ko waxtaanee dëgg daanaka ñu baree bari sax daan la ŋàbb mooy daan la waxtaane yow ngir jàpp ne li ngay wax daa ëpp te ñun waxagun dara nag tey fi ma bëggoon a ñëw dëgg-dëgg ak seeguma fi yooyu ay jotaay la ci kanam nañ ko waaj bu baax insha allah xaddim waaye daan xam bu baax a baax ci ni kooki kenn du moom ndax bokkul ci mbindeef yi bokkul te mooy jiitu lépp wax naa ko léegi nii ci biir wax ji kon képp koo xam ne mi ngi ñuy wax bëgg a woyofal sunu pas-pas wala mu ñuy mel ni ku ñuy xaal yi ak yu mel noonu nan teel a def attention ci moom te xam ne lu la waay mën a wax lu dul gën a jàpp aji màgg ji ak kennal ko wéetal ko waxu la dëgg loolu nañ ko xam bu baax a baax te xam ni sëriñ bi rek ka fi ne borom Tuubaa bu dul ko nag moom kenn du tekki dara bu dul ko nag moom kenn du doon dara ndax mooy ki fiy dimbale adduna ak alaaxira mboolem ko am wax naa ko léegi sama biir wax sëriñ bi la jox sëriñ bi nee na bi may ñëw Daaru Duniyaa damaa xool adduna fekk maanaam xool jaam ñi adduna lépp di mbuubitum sawara mu wër ma ne jaam ñi bu nu faatoo sawara dana leen ñeel nee na ma ñaan seen borom ni ko ndax sañ na maa dem dimbali ji jaam ñi xeetali ji leen nee na mu may ma ca ndigal waaye nag gis nga yem ci tegoo yëpp tegoo nattoom yi lépp ngir dimbali si jaam ñi ndax moom day borom yërmaande bi mu ñëwee Daaru Duniyaa loolu rek moo ko fi indi te alxaqiqatul ahmadiyya sax kenn ku nekk xam na ni ñëwut Daaru Duniyaa waaye aji màgg ji tax ñu naan aji màgg ji boo gisee ñu naan la aji màgg ji di wax ci moom yu kawe yu yéeme yi nga xam ne moom la suñu xel mën a jàpp maam ka tax ñu naan sëriñ bi kooka la xel dul jot mi ngi mel ni yàlla rek kenn du ne la nii la mel wala maa ko gis te lu ko neex nag mu feeñal ci ay mbiram ñu di ko xoolee waaye yàlla kenn du la wax ne la maa ko gis nii ci sama bët jëxëran ndax lay yàlla dëgg yàlla kenn mënu ko loolu moom xanaa kenn ku ne xam na ne moom mënee su koo xam noonu la demee ci aji màgg ji nag kenn mënta xam alxaqiqatul ahmadiyya moo tax dafa am lu mu jële ci jëmmam moom wàcc ko Daaru Duniyaa dafa am lu mu jëlee ci jëmmam wàcc ko Daaru Duniyaa ngir mu dimbali si jaam ñi te kooki mu wàcce Daaru Duniyaa ñu ni moo àndoon ak nasaraan bi xam nga ni sëriñ bi suñu la waxee ne la nasaraan si ko yóbbu fa sens war nga xam ne moo tax dawul nangu ko wax ni bi ko nasaraan yi jàppee bi mu dawul nangoo dégg loolu bi nga jàppee nasaraan yi loolu yi la bëggoon a dégg ndax kenn ku nekk xam na ne ak demam moom la soob waaye nag wax na ni tukki bi li muy yàgg li muy metti du lenn lu ngir suñu jëmm yu bon yu xew yi ngir dimbali ñu moo tax bu demee ba tey ñu bëgg ñoo indil yeneen di ñu gëmloo yeneen ñun ñoo waral lànk te gëm siñ bi yem ci moom waaw te kii mu ñu fi indil Daaru Duniyaa ngir dimbali si ñu kooku sax du alxaqiqatul ahmadiyya te moo jommal ñëpp moo jaaxal ñëpp moo jaaxal nasaraan bi jaaxal naar yi jaaxal ñu ñuul ñi jaaxal ñëpp kon sëriñ bi kenn xamul la ma doon ndax loola moom du lu xel di jot dafa wax ni boroom xel yi xalaat fa seeni xalaat yam man ahmadu mi fa laa tàmbalee daal ni ki nga xamante ni bii dañuy jant ba yàlla njëkk a bind ba yàlla mujj bind mu képp ku jug ngir xam ma fi kooke mooy ki ma gën a réere waaw jant bi yàlla njëkk fenkee penku jëm soow ba yàlla mujj bind ku jug ngir li ma fi jéem a xam kooke mooy ki ma gën a réere loolu la sëriñ bi wax kon na ñëpp xam ne moom kenn du ko xam waaye dañuy mos ci moom di yëg ci moom di dund ci moom
waaye lii ngor te ci ñoon mooy ñu xam ne lépp moom budul ko nag moom cey seet kon dara du ko jar barke maam Cheikh Ibra kon dara du ko jar moo tax nag ñu war a gore te am jom mooy sama waxtaan ki rek fi ma ko jëmee woon lii ma fi indi ci xista yëpp dama koy indi rek ngir ñu xam ne sëriñ bi nim daan màggale boppam ngir ñu gën ci bàyyiwaate xel aji màgg ji gën a xam ki nu am mooy kan te yem ci moom bu ñu kenn nax bu ñu kenn wax ay aayaaki xaddis di ñu tiital mel ni ku ñu bëgg a xoqatal ci suñu diggante sëriñ bi nan lànk ak ku ñu ko mën a wax barke maam Cheikh Ibra lu la waaye wax lu dul gën a la jàpp borom Tuubaa gën koo bëgg gën koo kennal gën koo wéetal gën koo màggal te jël sa lépp jox ko àdduna ak alaaxira ku la wax loolu ni ma ko waxee léegi waxu la dëgg te baye boo nga jëm koo bàyyi te xam ni dalay lor ki lay jariñ àdduna ak alaaxira mooy ki nga xam ni moo lay gindi di la jëme ci sëriñ bi moo lay gindi di la xam doon ni lépp sëriñ bi la ndax sëriñ bi moo wax ni wab yee yan faxul wara ndegam nag mooy njariñul mbindeef yi mi ngi ci moom moo ko yor ba noppi ni saa nafen bi laa dara ren moom amul lor njariñ la loo xam ne amul lor kon nan tàmbalee ci moom te yem ci moom te kudul moom loraa nga lay waaye ñoo ngi tuub bu baax tey jëm wàcce sunu kàddu sax ndax mel na ni liñ bëgg a wax lépp moom leer na bu baax mooy ñu xam ne sëriñ bi rek a fi ne man samay wax daanaka mënta génn foofu man foofu rek laa mën a waxe mooy ñu xam ne sëriñ bi rek a fi ne ñoo ngi tuub bu wér nag tey santaat aji màgg ji bu baax tey xam ni lépp mooma tey gën a yem ci moom adduna ak alaaxira su ko defee ni ma ko waxee léegi rek li nu amoon yéene waxtaane ko dañ koo bëgg a bàyyi ba ci kanam bu jotaay bi ñuy jëm nag bu neexee borom Tuubaa ba nu waxtaan ci leeralaat bu baax a baax jaam ñi ngir ñu gën a xam ci diggante abdullahi wa xaddim rasulihi ak raama rasulillahi min ilayhi kaw ni xaddimahu wa abdullahi ak lu mel ne dallan yàlla ala muhammadin wa xaadali muhammadin li samadi diggante boobu ba ñëpp gën a xamaat ni sëriñ bi yónnente bee sàkku ci moom ngir mu doon abdullahi wa xaddimu rasulihi ak yaa ko sabab sunu waxtaanee loolu ba waxtaan ci ba leeral demuk géej gi ak dellusi ak yëpp ñuy soog a mën a indi nag li ma bëggoon a waxtaane tey muy borom mbir yi soppi ne mbiram ñoo xam ne lépp mooma waaye ni ma ko waxee ci sama njëlbeenu kàddu kon ñoo xam ne jotaay yooyu nan ko xaar ci gaaw yi ñu jëm bu neexee borom Tuubaa daan ko indi ànd ceeg alalu borom Tuubaa sëriñ Mor Talla Thiam jaamu borom Tuubaa sëriñ Saliou Fall ak ndongal su xew si di wax ak yéen Cheikh Diop safar su ko defee yooyee waxtaan dinañ ci gën a xamewaat lu baree bari ci suñu diggante ak aji màgg ji ñi ngi jaajëfal mbokki murid yoon teewlu yëpp nag tey ñi ngi siyaare bu baax a baax mbokki murid yoon teewlu yëpp di siyaare bu baax sëriñ Abdul Hakim ak sëriñ Siri Samb di siyaare bu baax soxna Fatma Lo ak soxna Ami Sey sëriñ Seexuna Si ñi ngi lay siyaare bu baax a baax sëriñ Saliou Fall ñi ngi lay siyaare bu baax a baax di siyaare soxna Mariam Jàng wala Jaañ Tonfatu sëriñ Seexuna Càndum bàyyiwuñu kenn xam naa bu ñu bëggee lim sax day xaw a day gën a bari waaye ñi ngi siyaare ñëpp bàyyiwuñu kenn mboolem yoon teewlu ñëpp noonu sëriñ Abdul Mutalib soxna Anta Salihu soxna Jaara Sëy waaye moom daal bàyyiwuñu kenn rek yoon teewlu ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaare bu wér waaw xam na ni ma ko waxee rek ñoo xam ne moom ñun daal amuñu ko dul aji màgg ji gën a jàpp ci moom ba faaw gën a yem ci moom ba faaw lu ñu waaye wax lu dul sëriñ bi sa wax jooyee ñu wan ko ginnaaw ak koo moo doon te jublu sëriñ bi loolu yi rek mooy fulla te mooy jom yàlla nañu aji màgg ji gën a defal ñu jekku bisam bu màgg bii di màggalu Tuubaa te yàgg koo fekkee lool ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall miy baawul muridin ak sa waaw góor murid damaa gis nga bind li nga bind ni daa am solo ni ñu koy jàppee ak ni ñu koy wéetale xanaa war nga ñu cee leeral waaw incha allah xadim loolu moom bu neexee aji màgg ji daan ci ñëw xam naa ci yeneen i jataay daan ci ñëw bu baax waaye loolu de soo ko doon tënk donte nag am na mënees na koo leeral mu nekk jataayu boppam waaye soo ko doon tënk mooy yow murid bi ni nga koy jàppee ak ni nga koy wéetale ni nga koy jàppee moom mooy bàyyi ñëpp ndax maam Cheikh Ibrahima ni woon nettali woon naa ko jataay bee jàll Sëriñ Aliou Seck la waxoon ne ko bala ngaa mën a doon murid saadix dangay bàyyi yàlla mi la bind bàyyi yónnent bi tax mu bind la bàyyi say mbokk bàyyi sa bopp jàpp Sëriñ Bàmba jàpp Sëriñ Bàmba nee na ko loolu yi mooy tax nga mën a doon murid saadix sëriñ bi it waxal boppam ne bokkaale li ci yàlla mën a muñ man Ahmadu mënuma ko ci muñ
waxal boppam sëriñ Ahmadou Ngoumba Touré ni ko yàlla de boo fa soxla woon dara it doo ko fa am ba mu la bindee la boole ku la yoral sa lépp. kon lañ ciy xamee mooy ñun ci kenn rek lañ war a yem muy ci moom su ma ko doon tënk mooy ñu xam ne kon maanaam bàyyi ñëpp jàpp sëriñ bi mooy ni ñu koy jàppee ndax sëriñ bi doo ko jàpp di jàpp lenn ni ñu koy wéetale nag mooy sa xol bi nga fexe ba doo ci def ku dul moom doo ko ci def di ko xalam di ko di saa su nekk di jàng ay xasidaam di teewlu ay waxtaane sëriñ bi taamulee ci moom te yem ci moom soo ko doon tënk mën na loolu rek donte nag am na ab sara dañ ci ñëw insha Allah xadim loolu moom waxtaane boppam la waaye murit ñoo xam ne daal waaw moom rek a fi ne daal man daal fi mu ne damaa mënta wax loolu moom rek a fi ne xam nañ ko nag waaye nan koy gën a xam te di ko gën a dund te di ko gën a yëg te di ko gën a bëgg bu baax a baax ndax jamono bi moo toll foo xam ne kuy wax bay boo ngay waxee kenn ku ne nag ak fa ngay waxee sax waaye dafa bokk ci fi ëpp solo mooy ñuy gën a waxaat murid yi sëñ bi jamono bi moo toll foo xam ne dendale bi ak wax yi ni wax yu wérut bëgg a yàq suñuy pas-pas ci sëñ bi dafa bari murid bu nekk nag yaay am fulla ni ma ko waxee léegi sama biir wax lu la waaye mën a wax ñun xanaa ñun am na foo xam waroon koo weesu ci sëñ bi waaw waroon ko weesu ci sëñ bi ñun ku ñëwoon li ñuy wax leneen lu sëñ bi waruñu laa diglu te it xanaa bu li ma bëgg wax léegi xanaa budul dara sëriñ bi bu fekkonte ne dañ koy topp ci àdduna ba far tumuranke wala ñu torox sax xanaa jar na ko ak lim ñuy defal ci àdduna lépp te bu fekkoon ngay topp ba ëllëg ñu faatu dem safaan bay xanaa jar na ko ñu ànd ak moom rek te xam ne ñun moom rek la ñu am te yooyu yëpp nag du la ci fekk sëriñ bi da ngay ànd ak moom fii ki la gën a bëgg sëñ bi ne ci sëñ bi moo lay maanaam moo lay ëpp xel mu dal moo lay ëpp xol bu set moo lay ëpp xéewal moo lay ëpp ak dal moo lay ëpp jàmm moo lay ëpp lépp lu mën a doon ci àdduna te bu duggee bis bu nga xamee ne ak ruuxam mi ngi fiy bàyyeekoo di wuy ju boromam muy aji màgg yi du dajeeg lenn lu koy naqari du gis lenn lu koy mettital ba muy àgg ci sëriñ bi ndax ñun ci sëñ bi leen jëm ku ci faatu it fi mu ne suñu biir bàmmeel kan lañ fi yaakaar suñu biir bàmmeel ñun kenn lañ fi yaakaarut ku dul sëriñ bi li wax ji bari wax ji fii la yem waaye biir bàmmeel moom borom Tuubaa rek moo tax nag kooku nga xam ne moom nga yaakaar ci fa nga jëm muy biir bàmmeel boo amee jom te gore da nga koy teel a kennal fii bala ngay dem foofu ndax Cheikh Abdoul Ahad kat wax na ko ñëpp dégg ko murit buy dox la wax ci kaw suuf kum neex mu def ko muy ab sangam dañu ba ci man mu bon mii waaye murit buñ ci teg ci kaw jàkk kun la bëgg a moomale ku dul borom Tuubaa boo mënoon a jug waaw boo mënoon a jug dañu da ngay xeewu yat jaasi ngay jël dagg boppam daane loolu kenn sikkiwu waaw kon loolu yi mooy ñu teel a yem ci moom te xam ne lépp mooma waaw mooy ni ma ko waxee koo xam ne boo àndee ak moom ba ngay tabbi biir bàmmeel ba ngay tabbi aljana waaw bàmmeel yi yëpp sax dañ koy jàngale ci téere yi waaye borom mbir yi soppi nañ mbiram te képp ku ci faatu ci ñun ñii bu fekkee daa nga wéetal sëriñ bi di ko kennal te xam ne lépp mooma maanaam dangay faatu rek tàbbi aljana képp koo gis mu faatu mel na ko xaw a am genn luy nuru genn kii ci moom rek xamal ni bi muy nekk àdduna daa boole woon sëriñ bi ak dara wala mu jàpp ni sëriñ bi kat moo am fu mu koy teg ak jàpp ni lii la ak jàpp ni lee la loolu ku ko mën a def it boo faatoo ne ciy jafe-jafe donte sëriñ bi ñëpp lay dimbali waaye faaw nga am loo daj waaye nag képp koo xam ne kennal nga sëriñ bi moom wéetal ko barke maam Cheikh Ibra faatoo la tee tàbbi aljana te ci àdduna ngay tàmbalee jëm ak moom aljana kon li wér te wóor mooy jàpp ci sëriñ bi te yam ci moom waaw loolu laa doon leeralaat rek ci murit boobu doon laaj nin koy wéetaleeg nin koy kenn la loolu moom waxtaanu boppam mu yaatu lay laaj sax waaye nag dama ci doon tënkaat loolu waaw ñu xam ne daal loolu daal mooy wax ji moom jàpp ci sëriñ bi rek gën koo bëgg bu wér te yam ci moom ba faw ci barke maam Cheikh Ibra ñu ngi tuub bu wér nag di siyaare mboolem murid yi nga xam ne ñu ngi teewlu ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax alalu borom Touba Serigne Mor Talla Thiam ñu ngi lay siyaare bu baax di siyaare bu baax Baye Cheikh Ndaw ñu ngi lay siyaare bu wér di siyaare Serigne Saliou Camara gis nañ ko mu tàbbi si moom itam moom daal fàttewuñu kenn ñu ngi siyaare mbokki murid yëpp ak saa di leen jaajëfal bu baax a baax nag kon su ko defee xam naa ñu wéyal ba 30 ndax mel na ni amaana ndigal loolu ñu ngi tuub bu wér ñu wéyalaat ci ba 30 rek ci 22h30 ndax 21h30 lañ tàmbali
ñu ngi tuub biir nag ci dog-doge yi maanaam taxaw sëriñ bi daa wax ni dafa mës a laaj bi sëriñ Basiiru ne ko sa waa kër nijaay ku fa faatu ñoom ana nun koy def mu ne ko Mbàkke ku fa faatu dana lay sang jullee la jébbale sa borom ñaanal la aji màgg ji ni dënn ba yàgg mu ne ko fii ci ñun dey fii ci ñun ku fi faatu dana lay tàbbal aljanna ku fi faatu dana lay tàbbal aljanna daal ni bu dee ngoon la fa ngay fanaani bu dee suba la fa ngay yendu ci loolu waxi sëriñ bi firnde la ci li ma doon wax léegi waaye li sëriñ bi waxal boppam bindal ko boppam ni budul woon ak aju gi ngeen aju ci man kon safaan ba dana leen ñeel kon loolu liñ ci xamee mooy ñun moo ñu musal yooyu sax waxtaanoon naa ko bii jàll waaye dafa lëkkaloowaat ak waxtaan wi may wax moo tax waaye jaam ñëpp itam jaam ñëpp kenn jëndu ci ndax sëriñ bi irham jami'al wara la wax ñoom ñëpp budul woon ak aji màgg ji ku ci faatu safaan ba nga jëm ndax gis nga ne ko suñu mësaa ko waxee ci saw sakoor keroog la tiiñu fob yanam ba wétli ko keroog la Bamba tiiñu fob yanam ba wétli ko yàlla ba dem maa yomba ngir bëgg a ràmm jamono yónneen ba tuubaale man balaxa moo di yan ba nga xam ne jiitu woon di xare ñëpp laa wax kenn jëndu ci ki leen dimbali mooy sëriñ bi ndax lam wax ni wétli ko yàlla ba dem maa yomba ngir bëgg a ràmm jamono yónneen ba kon loolu da ngay cee xamee ni mbir xew na foofu ak li mu wax noonu nee doga nag dem gii te loolu waxi sëriñ bi nee doga nag dem gii wolof nasaraanu nga jàpp ni foofu la yam mu ni te kon billeehi ñëpp dem niiraanu waaw kon ñëpp rek sa war a yeewoon na leen sëriñ bi leen dimbali waaye boo gisee sax may tudd ay àjjana ak yooyu ñun murit loolu tax ñoo jóg waaye booy misaal nit ki danga koy misaal lim gën a xam ndax nit ki moom boppam la am ak ni muy fexe ba àddunaam mën a yéwén ak ëllëg jëm jëm te ñun nag lépp sëriñ bi dañu ko dimbalee defal ñu ko waaye yooyu sax tax ñoo jug ci sëriñ bi waaye nan am ngor te gore ci sëriñ bi nan am ngor te gore ci sëñ bi te gën koo joxaat suñu lépp te xam ne lépp moom ni ma koy waxee rek am ngor te gore ci sëriñ bi waaw nga xam ni am ngor te gore maam Cheikh Ibra dañu woon adoom ak teelu bi wax ko yomb na lool ndax soo nee jébbalu rek boo nee jébbalu naa jàpp nañ ko waaye gor dëgg koy doon lu mu metti nga xam ne yaa ko waxoon loolu maam Cheikh Ibra ko wax lu mu metti nga xam ne yaa ko waxoon moo tax sëriñ bi moom maanaam bu fekkoon ne ci moom ni ma ko waxee léegi di toroxit ñu xam ni ñun moom rek ñu doy moom rek ñu neex waaye nag ndokk bi nekkee ci moom di gën a tedd di gën a yëg ak dolli ko te buñ faatoo tàbbi aljana kon yem ci moom rek ni war mos naa wax ni yàllaa nga nee te ahmadoo ngi nii rek yàllaa nga nee te ahmadoo ngi nii rek daan ni waaye ndax boo góorgóorloo ba dox ba àgg ba ci yàlla ndax duñ la dëppal seeti ahmadu loolu lim ci jublu woon mooy di joxan jëmmi boppam ji xam ni lépp yàlla moo tax siñ Ahmadou Diaw Pakha mos na koy way ni ko Mbàkke yaa gën ci yaa ñu gënal suñu ndey yaa ñu gënal suñu baay ku baax ki dégg ko ni ko Ahmadou kaay ma defaral la way bi ni ko danga naa maa gën ci yéen seeni ndey maa gën ci yéen seeni baay ndax li ma mën ci yéen su ko seeni ndey seeni baay mënoon du ma leen gis moo tax ba mu wootee di santlu ak fa xisa bi dafa gudd lool waaye Cheikh Ahmadou Diaw Pakha bi mbooloo mi dajee aji màgg ji wax ni Ahmadou Diaw neen mbooloo mi ñu sant yàlla seen borom dañu ko Mbàkke mbooloo mi yëpp ànd nan fere yi ñi ngi maase naan la jërëjëf di la sant fere yëpp maase nan di la sant naan la jërëjëf Mbàkke waaw loolu la ko wax mu ne ko Ahmadou Diaw dama ne ngeen sant yàlla seen borom mu ne ko Mbàkke fere yëpp maase nan di la sant naan la jërëjëf Mbàkke mu ne ko Ahmadou Diaw dama ne ngeen sant yàlla seen borom moo leen bind moo leen mënal te ci moom ngeen di dellu mu ne ko Mbàkke fere yëpp maase nañ di la sant naan la jërëjëf Mbàkke mu ne dënn bu yàgg mu ne ko xëkk sa Ahmadou Diaw soo ko defee doon nii ma bàyyi leen ak yàlla seen borom mu lakk leen daan ndax seen maam ya fi jiitu woon fekkoon nañ fi seen borom te taxul ngeen mel nii ngeen mel loolu waxi aji màgg ji kon nag jërëjëfati aji màgg ji jërëjëfati aji màgg ji jërëjëfati aji màgg ji saxoo sant aji màgg ji ba faw ci barke maam Cheikh Ibra tey wax jaaraam maam Cheikh Ibra yàlla nañu jekku màggal gi ñoo ngi tuub bu baax a baax a baax a baax jërëjëfati aji màgg bismil xaddiimi barke maam Cheikh Ibra jërëjëfati sëriñ Saalihu fataxta baaba shukri fi sahri safar tayiba nafsin doona durren aw safar murid du deñ di waajalaat màggal gi ndax te day ñëwaat
saa bu demee beneen dikkaat yàlla nañu jekkuloo safar